bismillahi irrahmani irrahim wa sallallahu taala ala sayyidina muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam wa barak hamdan liman awrasana alkitaba hatta bihi anna nafal itaba hamdan liman awrasana alkitaba hatta bihi anna nafal itaba musalliyan ala wasilati lahu خير الورى الذي أرائي له هذا وإني للذي يكفي الضرر عني توسلت بأسماء الصور فقلت راجيا قبول نظمي وأن أكون طاهرا من وصمي. بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا محمد وسلم وبارك حمدا لمن أورثنا الكتاب حتى بيعنا نفع العتاب مصليا على وسيلة له خير والذي أرائي خيره واشرح فادي والعظيم فتحه فينا في الهم أكشره بوكتي سيران seen télévision Lamp Fall TV ñu ngi leen nuyu leen ziar leen dokkandal balaq dina balaq di ñaan doon sataan ba njëgal dem mbégte loolu ci dellu si fas yéene yéen ci daal ñu baaxaan yéen ci bis bu jox émission ju Islaahu Daara ngeen baaxoo ci ànd seen mbokk moom Balla Mbacké Makhtar muy jotaay boo xam ne ñu ci waxtaan nag comme ni ñu ko fàttalee saa su nekk rek muy njàngalem Cheikhul Khadim te mu lay xëy njàngalem Cheikh ñu ngi ci jublu al imaanu wal islaam wal ihsaanu muy ñett yooyu nga xam ne ci la sëriñ bi liggéey li mu liggéey lépp bokk yi ni ngeen ko xamee ci jotaay bi xam ngeen ne am na tomb bu ñu tàmbali woon te doon ko durus fiq yi mooy bind fiq yi ñu jàng te niñ ko fàttale fiq mooy xam-xam yi nga xam ni mooy jàngale naka la ab jaam wala jëflante diggante ak boroomam pour accomplir mission bi ko fa tax a jóg ndax mooy jaamu yàlla waaye naka la wala jëflanteel ak ay moroomam jaamam wala naka la jëflante ak boppam tam loolu lépp fiq moo ko jàngale mu mel nag ci li ñu wax ne mooy julli as-salaa defe naa sore woon nañ ci andi woon nañ taxaara ci nu mu yaatoo wax ci julli farata yaak sunna yaak ngëneel yaak makruhaat yaak yéen ci si bëggee ko yàq yëpp defe naa waxtaane woon nañ ko ba jotaay bu mujj bi defe naa ñu ngi doon waxtaane lu jëm ci njàpp ak iqaam njàpp maanaam astafurla nodd ak liqaam nodd mooy woote julli ak bu ñuy bëgg a dugg ci julli gi mu mel ni waxoon nañ lan mooy nodd kañ lañ ko yoonal ak lu tax ñu yoonal ko ak baati nodd yi wuute yi ci am ak yu demee noonu ba agsi woon charti nodd ak charti aji nodd mel ni foofu lañ taxawoon mu mel ni kon tey fi ñuy tàmbalee mooy yi ñu sopp ci nodd charti nodd waxoon nañ leen ni aji nodd ji moom ay chartam dafa naa insisté woon nañ ci baax ndax gis ni bari na ay noddkat yu bari yoo xam ne nag charte nodd léeg-léeg du daje ci ñoom donte jëfewut lool waaye ñu bari dañuy gis ni charte nodd du aji nodd du daje ci ñoom te muy loo xam ni nag lu mat di bàyyi xel la mu mel ni kon xam naa fi ñuy tàmbali tey mooy yi ñu sopp ci nodd ak i sunnaam wala ci aji nodd ji bu ñu waxee nodd nag ci aji nodd ji surtout la ñu wax kii nodd bëgg nañ mu laab ci ñaari toj yi taxarul xadas ak taxarul xabas mu laab ci wala laab toj gu mag ak gu ndaw muy booree sang farata mu sang waaye booree jàpp tam mu jàpp sopp nañ ci moom ak mu nekk itam di ku rafet kàddu ku neex kàddu sopp nañ ci ku noddu kuy noddu mu neen koo xam ne kàddu gu day neex daal du doon kàddu gu xuur gu naqari waaye koo xam ne kàddoom day kawe itam doon koo xam ne wër mënta wax ca kaw xëy na loolu jumtukaay yi ñuy jëfandikoo léegi muy haut-parleur yi xëy na mën naa wàññi loolu ba nit kàddoom mën naa suufe sax te du tee ñu dégg ko ak mu nekk ci place bu kawe lu mel ni nekk sooroor wala ci kaw teraasu jàkka ji ak it mu taxaw buy nodd lu dul ngànt am lu mel ni wér di ak xeet yu mel noonu ba tey yooyu daanaka léegi haut-parleur yi ak rajo yi remplacé na loolu noddkat mën naa nekk ci suuf bu njëkk bi ñu daan nodd nga xam ni nodd doole la seen kàddu kese la rek booba lañ doon taamu ndax da ngay woo nit ñi ne ci dëkk bi pour ñu dégg la kooku day baax boo xoolee yi ñuy wax yi ay soror yi mel na ni lu mel noonu moo ko taxan a jóg pour kii nodd di ci yéeg
pour ñu di ko dégg ginnaaw buy mandargal li fee bërëbu jullikaay la nga xam ne ku nekk fu waay toll di ko séet. bokk na ci mu jublu xibla lu dul ni day doon koo xam ne dafay bëgg a dégtal nit ñi. su dee daa bëgg a dégtal nit ñi nag moom daggan na muy wër bu fekkee ci sooroor la nekk wala yu mel noonu wala bu nekk côté jàkka ñi muy wër bu di wax nga xam ni waa côté bi dañ koy dégg waa côté bi di ko dégg. nit ki fi mu jublu di wax foofu la kàddoom di gën a soree ci fi mu mën ginnaaw di wax waaye yëpp day mel ni saafarawu na ak rajo yi. waaw kon bu dee Maliki daal sopp nañ ci kuy noddu muy wëndeelu donte day mooy xibla ci yaramam bépp su fekkee dafa war a dégtal nit ñi waaye bu koy tàmbale day tàmbale jublu xibla doog a commencé. léegi sax nag ñu bari bàyyi nañ ko léegi moom bu courant bi coupé ñu bari fañ taxaw dañuy taxaw noonu rek waaye yéeg ci kaw di noonu moom ñu bari waaw ala kulli xaal lu ci am rajo yi haut-parleur yi noppale na ci wet googu daal waaw kon yooyu lañ doon wax ci sopp ci nodd rek defe naa junjën nañ ko ci bee weesu yàq gay tam waxoon nañ ci ni sëriñ bi doon na ko moytu loolu baree bari ci yàq ci nodd di yàq li yàq yi ci gën a feeñ nag toujours duñu denc ci insisté mooy di xëcc yu ñu war a xëcc wala ñuy gàttal yu ñu war a xëcc wala ñuy dëgëral lu ñu war a dëgëral wala ñuy woyofal lu ñu war a dëgëral barabu shidda yi boo indiwul shidda bi day mën naa changer maanaam yi naka noonu madda yi soo ko respecté wut nga di ko indi fu mu nekkut wala nga di ko bàyyi fa mu nekk mën naa changer wax yi bu dee idgaam yeeg iqlaab yi nag yooyu xëy na da koy neexal wala yooyu waaye mën naa bañ a changer maanaam ci lu bëree bëri def naa wax nañ ci. kon fi ñu tàmbali tey mooy ijabatul muazzini te mooy di tontu aji nodd mooy ngay wax li muy wax wuyu aji nodd wala tontu aji nodd dañ koo sopp ci ki nga xam ne mi ngi koy dégg donte sax nag dafa amee janaba nga xam ni setut wala mu gis reegal wala dereti wasin kon góor ak jigéen sopp nañ ñoom buñ déggee aji nodd ñu tontu ko te mooy ñuy wax li muy wax sopp nañ ku dégg ak nodd ngay wax la kay nodd di wax lu dul buy wax hayya ala solaati kaay leen ci julli hayya ala falaahi kaay leen ci taxe bu boobaa moom foofu laa hawla wala quwwata illa billahi al ali al azim lañ fa bëgg waaye laa hawla wala quwwata illa billah laa hawla wala quwwata illa billah boo yegsee ci hayya ala solaati hayya ala falaahi yooyu moom laa hawla wala quwwata illa billah la ñu wax waaye loolu buy wax bu ne allahu akbar nga ne allahu akbar bu ne allahu akbar nga ne allahu akbar mu ne ashhadu an laa ilaha illa nga ne ashhadu an laa ilaha illa wax li muy wax kan aji nodd boo ko dee déglu ngay góor nga wala ngay jigéen même boo setul sax sopp nañ ngay nettali nga di ko tontu di ko wuyu te mooy ngay wax li muy wax béyga ci hayya ala salaati wala hayya ala al falaahi nag foo wane moom da ngay wax laa hawla wala quwwata illa billah lu dul buy wax nag asalaatu xayru mina nawm foofu bu dee mësa Maalik moom dañu asalaatu xayru mina nawm doo ko xew kii dégg nodd gi béyga ci asalaatu xayru mina nawm du ko wax du fa wax laa hawla wala quwwata tam boobu ñu waxoon mooy arraajihu fil madhabi waxoon nañ la hayya ala salaat du ko toppandoo hayya ala falaah du ko toppandoo day wax laa hawla wala quwwata illa billah bu dee ci as-salaatu xayrun min an-nawm te mooy dana julli moo gën nelaw xam nga loolu bokk ci woon nañ ko cee dolli ci njëlbeen bokk ci waaye boo yeggee foofu nag doo ko wax yow doo wax as-salaatu xayrun min an-nawm yow doo ko wax da ngay doo wax laa hawla wala quwwata da ngay noppi rek bokk na ñoom itam liñ ma traaj mooy li ñu sopp ci kuy nettali noddu mu wax ba egg ci sahaada yi rek allahu akbar allahu akbar allahu akbar allahu akbar ashhadu an la ilaha illa ashhadu an la ilaha illa ashhadu anna muhammadan rasulullah ashhadu anna muhammadan rasulullah loolu rek lañ bëgg nga nettali ko
su eggee foofu mën nga arrêté su eggee ci di waxaat mën nga caa bañ ak yow loolu lañ bëgg ko ne waaye yeneen yañ ceex moom hayya ala salaat hayya ala falaah ak yu mel noonu dañ ni moom ñoom soppuñ koy wax sopp nañ tam nag ci maanaam toppandoo koy nodd wala nettali ak nodd wala wax li kuy nodd di wax sopp nañ ko ci kuy julli naafila kuy julli naafila ñoom sopp nañ ci moom bu déggee nodd mu tontu nodd ga waaye nag bu yegg ci hayya ala solaati hayya ala falaahi foofu du ko wax moom waaw du wax itam laa hawla wala quwwata illa billah su fekkee ku bëgg a mottali nodd ga la da ñoom dañ ñoon bu yemee ci baati seede yi rek allahu akbar ashhadu an la ilaha illa ashhadu anna muhammadan rasulullah ñu ne doy na yamal foofu aay wuñ la nga àggale ko nag su fekkee da nga ko bëgg a àggale nag moom su ne hayya ala salaati nga ni laa hawla wala quwwata hayya ala falaahi laa hawla nga ni laa hawla kooku nag bu dee kuy naafila moom duñ sopp lool ci moom duñ sopp ci moom muy wax yooyu waaye duñ sopp ci moom ma koy wuutale laa hawla wala quwwata illa billah moom su ko waxee ni ko noddkat bi waxe ak jullim day yàqu su fekkee moo ko tey wala boog ma ko doon wax ci réer ñàkk a xam kon kuy naafila jullig naafila bu déggee koy nodd sopp nañ mu toppandoo nodd ga ma gis lu bari sax moo tax nodd ñuy julli ñu tere ko lu bare ba doonte ñu bari respecté duñ ko respecté duñ ko respecté waaye aaye nañ lool bu ñuy nodd nit di wax ndax dañoo bëgg ngay wax la aji nodd ji di wax amma ku nekk ci jullik farata nag moom doonte farata bu ñu niseer la nga xam ne du farata yi ñu baaxoo waaye farata bu mu niseer la xam daa yéene mën a julli ay rakka niseer ko mu ngi nekk farata ci moom kooku dañuy sib mi nettali ak nodd ci biir julleem moom mi bu ñu sib nañ ko nag mooy day mel ni kon bu ko defoon du yàq julli waaw kuy julli farata waaye lañ gën a tàmm daal yow muy julli farata moom boo déggee ak nodd fële nga bañ koo nettali sopp nañ nag su jullee ba àggal mu toppandoo ko mu nodd kon ñuy nodd ngay déglu obligation la ngay nettali di wax la kay nodd di wax lu ñu bëgg lool la nag lu ñu bëgg xataa ba ñuy julli sax dañ ko sopp ñoom ñuy julli ko sopp ñoom kon loolu am solo naka noonu danañ sàkku ci kuy jàngale wala kuy jàng kuy sàkku xam-xam maanaam ku yor bind di tërallu wala ñu koy tëralal wala ustaas bi nga xam ne daa ne ca classe ba di joxe cours wala élèves yoo fa nekk di ko déglu doo nga jàng ñooñu danañ sàkku ci ñoom buñ déggee nodd ñu àndandoog moom ñu nettali ko ñu toppandoo ko naka noonu kiy jàng kiy durus ki tiimub téeréem di jàng moo xam alxuraan wala xasida wala lu man doon di jàng dara man di ko tartiil ak kiy tudd yàlla kiy zikar di tudd baatu yàlla moo xam baatu yàlla mu tudd ñooñu bu ñu déggee ak nodd sopp nañ ci ñoom ba tey dees na sàkk ci ñoom ñu wuyu ko ñu toppandoo ko ñu nettali ko naka noonu même kuy lekk sopp nañ ci moom bu déggee ak nodd mu toppandoo ko mu nettali nodd gi kon daanaka nodd daal moom bëgg nañ ko ci ñu baree bëgg nañ daal nit kuy dégg ak nodd nga déglu ko te kay nodd la muy wax ngay wax ak moom minimum nga egg ci ñaari seede yi te mooy ashhadu muhammadu rasulullah jubuñ waaw su fekkee ni ku bëggu ta mottali bu dee ku bëgg a mottali nag mu continuer bu fekkee ni bu ne hayya ala salaati mu ne laa hawla wala quwwata illa billah bu ne hayya ala falaahi mu wax laa hawla wala quwwata illa billah laa hawla wala quwwata illa billah bu ne salaatu xayr min nawm nag moom day noppi wax dara kay am na kuñ ko dul sàkku ci moom nag kiñ dul sàkku ci moom daal muy nettali nodd mooy koo xam ni dafa nekk di joteeg soxnaam nit ku nekk ci joteeg soxnaam kooku sàkku wuñ ci moom bu déggee nodd mu nettali ko naka noonu kuy dem xaajo ku ne ci wanag
di dem aajo kooku moo xam day tuur ndoxal def leneen kooku duñ sàkku ci moom bu dégg ak nodd ma nettali ko ndax ñoom seen situation ba ñu nekk dafa dàqanteeg tudd yàlla situation ba ñu nekk du situation bi ñuy tudd yàlla naka noonu duñ ko sàkku ci kuy déglu xutba ndax kii dégg xutba moom dañoo bañan moom dañoo bëgg rek mu déglu xutba dañ ko bañan mu wax leneen dañoo bañan mu wax leneen ak kii déglu xutba moom mayuñ ko mu wax dara lu déglu xutba bi rek daañ sàkku tam nag kii nodd kii wuyu ak nodd ya ñuy wax ñaari yoon mu wax ko ñaari yoon moom itam wax ko ñaari yoon benn yoon nag lay wax bu njëkk ba waaye ba ñuy tarjiix du ko wax bu ne ashhadu allahu akbar da koy wax ashhadu an la ilaha illallah ashhadu an la ilaha illallah ashhadu anna muhammadan rasulullah ashhadu anna muhammadan rasulullah bu koy tarjiix di ko baamuwaat nag du ko xam nga bu dee ci Maliki bu ñuy nodd bu ñu waxee baati seede yi ndànk dañ koy baamuwaat ca kaw moom nag benn ba rek lay wax su fekkee mi ngi koy dégg bu suufe bi boobu lay toppandoo su noppee bu kee di reprendre waat baati seede yi di ko waxaat moom loolu duñ sàkku ci moom di ko nettaliwaat nag mu ci àgg tarjiix bi ñuy wax tarjiix mooy te mooy mu baamuwaat sahaada yi seede yi ñaari seede yi déedéet duñ ko sàkku ci moom benn yoon rek la koy wax waaw bu juree baatu seede yi daal ñaari yoon dañ ko xam ne ko nettali na mu koy waxe waaye fu mu jeexee day bàyyi buy tarjiix nag di jëlaat baatu seede yi di ko baamuwaat nag moom du ca ànd nag moom su fekkee ne noddukat yi dañoo bari te toftaloo defe naa waxtaan woon nañ noddukat yi lim bi mën a doon ak jamono ñu ko commencé doon ak naka la ñuy ànd nodd en bloc wala ñu def kenn nodd te wala ñu ne mu gën waaw bu ñu àndandoo maanaam kii nodd kee nodd ñuy toftaloo ànduñ benn yoon dañuy sopp kenn ku ci nekk buy nodd rek mu toppandoo ko muyu ko kon loolu ma ji ijaabatul muazzini moom la sëriñ bi wax ci tazawudu shubban ni wa nadabu xikaayatal adani li saamiin lahu bila tawaani sopp nañ ngay nettali ak noddu ñeel ci ki koy déglu ci lut yeexe li muntaha shahadatayni awala tasniyatan min xëyri tarji an jala mooy li ma wax léegi ba fa shahada ya jeexe mooy ashhadu an la ilaha illallah ashhadu an la ilaha ashhadu muhammadu rasulullah loo koy wax ju njëkk ji maanaam boo ko wax tam da koy ñaaral nag ñaari bu ci nañ ko waxee ñaari lay wax waaye nag du tarjix du baamu su kee di baamu waat seede yi xam nga seede yi ne bu ci nañ ko baamu wax ko ñaari yoon dellu kàddu su dellu ko waxtaan kàddu gu kawe moom bu koy wax da koy baamu comme ni mu ko baamu ci mu njëkk bi kàddu gu suufe gi waaye bu koy waxaat ca kàddu kawe ga du ko wax su fekkee nag moom xëy na fa mu nekk daa mënta déglu kàddu gu suufe gi kon day xaar ba muy wax ca kaw mu doo ko wax ndax loolu la dégg waaw su ko dee daañ sopp nag ci kii déglu nodd gi di ko toppandoo su àggalee mu julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam julli gu man rek su ko dee mu doogaa ñaan googu na nga xam ne dañ ko ci doftal allahumma rabba hadihi da'wati tamma wassalati alqaa'ima aati muhammadan alwasilata walfadila wabxathu maqaman mahmudan allati wa'adta maanaam am na ay formule yu xaw a wuute waaye yëpp baax na loolu mooy minimum bi waaw am na formule yu ci wuute kon bu ku dégg kuy noot daal da nga war a ànd ak moom di wax la muy wax ba ca baati seede yi jeex xalal axal soo bëggee àggale nag nga wéy waaye sooy wéy nag hayya ala salaati hayya ala falaahi doo ko wax da nga naa laa hawla wala quwwata illa billah su dee suba la bu ne salaatu xayru minan nawm doo ko wax yow doo wax laa hawla wala quwwata illa billah su ko dee bu àggalee nag laa ilaha illallah lay jeexale am nañu sayyidina muhammadu rasulullah sallallahu alayhi wasallam waaw julli ci yonent bi lañ santaane foofu su ko defee wax allahumma rabba haadihi da'wati taamma wa salaati al-qaa'ima aati muhammadan wasilata fadila wa daraja rafi'a am na ci dool wabxas maqaaman mahmuudan allati wa'adta innaka laa tuxliful mii'aad mooy li mu wax mooy yow yàlla yow mi moom woote bu mat bii ak julli gii taxaw joxal muhammad kerkeraan la ak ngëneel ya te nga
yabalal ko daraju kawe joojee ñu sant dañu ab garaat la buñ jox Yonent bi sallallahu alayhi wasallam Mahmoud bu ko garab bu ko yàlla jox moom lañ koy ñaanalaat mu gën a sax ca moom yàlla ko dik waaw loolu mooy ci ijabatul muazzini mooy wala ijabatul adani ngay tontu ak nodd ñu ñëw ci atarasul li ñu atarasul fi adhan te mooy ngay teelu ak nodd teelu ak nodd di ko def di nodd ndànk nga xam ni noddkat bi jumla ju nekk daf koy beral boppam ci kàddoom loolu sunna la bàyyi ko dañ koo sib bu nekk mu ber ko mu ànd jumla mooy wax ju ànd li ñu phrase li tubaab phrase mooy jumla loolu lañ ko sib kon bañ a di xëcc ba mu gudd lool bañ di tawwi lool lu di ko wax ju yem ju dal rek lañ sib dañoo atamtiit mooy ngay taw yi ba mu gudd lool yu de Maalik wax dañ koo sib bu fekkee ñaawut ba mu ëpp su ñaawee ba mu ëpp sax nag ñoom dañuy ne dafa xaram bu fekkee ñaaw na ci aada maanaam di xëcc ba mu gudd lool moo tax bari na nag lu siiw ci xeeti nodd yi nga xam ne daanaka ay way la maanaam day mel ni ay way la yoo xam ne yu ñu nos la loola bu dee ci Maliki moom dafay mel ni lu xaraam la gën a jige ndax ñoom daf ni dañ ni moom bëgg na ngay def tarassul di xëcc jumla di jàng jumla yi mu beru jumla yu leer bañ koo sard rek wax noonu mu gaaw waaye nga di ko teeylu ndànk waaye nag bëgguñ nga koy xëcc mu gudd lool comme ni mu amee fii ne am na ñu koy def xëy na ñu si bari dañu toppandoo leen ci xeeti naar yi te naar yi du forcément ñii nodd dégg nañ diine noonu am na ci nodd yoo xam ne wala xëy na ñu ne ci yeneen mazhab yoo xam ne xëy na bañu ko waaye fii bu dee mazhab Maalik moom day bañ loolu moo tax nga suñu noddukat yi man duñ leen formé mag ñi daw ñu leen formé ci loolu waaye mel ni koy way daal nga xam ne da ngay xëcc hayya ala salaa di xëcc muy dem nga xam ne doo wax foofu dara maanaam mel na loolu dafa xaw a nuru am po dafa xaw a nuru po te bërëb bu fo maanaam loolu la ñuy def lu ñuy foye bu dee mazhab Maalik kon ñoom bëgg nañ at tarassul waaye bëgguñ at tamtiit li ñaan tamtiit maanaam di tawi lu gudd lu bëree lu yàgg su fekkee yam na dañ ko sib bu ëppee nag ba egg ci ay waye ki am po loola moom dañuy wax sax lu xaraam la moom dañ koy su ko dee ñëw ci ñu sib ci nodd sib nañ adaanul faasiqi mooy ab kàccoor nag mooy koo xam ni day biral lu xaraam di def lu xaraam maanaam bàkkaar lu xaraam lu lislaam xaraamal mu di ko def te di ko biral wala boog muy baril def yu ñaaw lool baril bàkkaar yu ndaw lool kooku sib nañ ak mu dem sib nañ bàyyi jublu xibla doonte sax fa nga nekk itam ci ab rajo la lu mel noonu da ngay rajo bi dañ ko takkee noo xam ne nga mën a jublu xibla daal sib nañ noddu ko yore am toj waxoon nañ léegi ni taxaara dañ ko sopp kon ab kàccoor du wér muy noddu lu dul boog mu sukkandiku ci keneen koo xam ni moo koy wax noddal mu nodd ndax ab kàccoor maanaam mooy koo xam dal jubul nit ku jubul di mooy yàlla moom sharia da ko du doyloo ci dara du ko def seede du ko def dara ndax yàlla ni mu toll ku koy mooy man ngaa sàggane leen lu nekkaw soo xasee nekk mooykatu yàlla rek sharia moom dootul jox considération bu am solo lool waaw ndax yàlla mi la sàkk moom la nga war koo jaamu sant la ak jaamu nga lànk ne doo ko jaamu di ko mooy maanaam da nga dut am valeur yow maanaam sa dund dut am valeur maanaam sa man dut am benn considération maanaam kenn dut la estime yàlla dut la estime maanaam sharia dut la estime yow maanaam yow dootoo am solo doo ma tax ci seede yu bëree bëri dootoo ca doy sharia daal dootoo doy sharia ci yu bëree bëri kon noddu kàccoor baaxut
sib nañ ñàkk jublu xibla dul koo xam day dégtal te mooy ki ñu waxe léegi nga xam ni xëy na waxut ci rajo. sib nañ kii nodd tam mu yore am toj moo xam toj mu mag wala toj mu ndaw moo xam mu yore janaba wala mu yore njàppam toj ñu war a sangu. bu dee ci toj mu mag nag ci lañ ko gën a sibeeti waaw donte sax noddee na dina baax bu ñuy sib nañ nag mooy moom ma koy def ma ngay def loo xam ni du ci am tuyaaba daal def luñ sib mooy doo ci am tuyaaba donte dana baax nag ndax moom jotutu julli gi dara te ña koy dégg moom mën nañu bañ a xam sax ami janaba waaye daal ala kulli haal noddkat moom na góor daal ba lu sedd nag buy nodd daal mu ànd akum jàpp samul ngànt bu dee war sangu sangu sib nañ wax ak wax ja néew ci lu loo xam charia da koo sàkku ci circonstance yëpp mel ni kuy xeet li silmaxa su nara loolu fekk ngay nodd séen ko man ngaa wax ngir xeet li ko waaye loolu dañuy sib kuy nodd wax ci biir nodd gi amaa xëy lu loolu nag lu wax ju mën ta ñàkk comme wax jooju dañ koy sib attaaba ci delloo nuyoo ak ndokkeel kuy tisli yooyu dañ ko sib ci biir ak nodd kii nodd sib nañ mu delloo kuy nuyoo ku ko romb di ko nuyu mu delloo ko nuyoo doonte loolu farata la dañ ko sib ndokkeel kuy tisli dañ ko sib waaw dañ sopp nag bu àggalee mu def ko bu àggalee mu delloo nuyoo wala mu ndokkeel kay tisli waaw donte ka tisli woon moom xëy na tisli na ba dem yoonam waaye bu dee mi ngi koy gis wala bu dee kuy toog ku toog la ku tisli woon mi ngi ko doon gis mën na ko bu ne alam na mën ko yarhamkallah bu dee ku ko nuyu woon tam toog mën naa delloo nuyoo kooku ginnaaw bu noppee way cig noddu riim moo xëcc bu gudd bi ñu doon wax léegi daanaka rek ñooyam charia daal santaane wu ko di way ak nodd di ko neexal lool santaane wuñ ko ak jaamu yàlla goo xam ne toroxlu ci kanam borom bi wàcce sa xol ci kanam lañ jublu kon dëppoowut ak nag ñu di ko riim waaw di ko way ak nodd moom di ko xëcc lu guddi ñoo xaw yam dañ koo sib ndax dañoo wax ne dafa dàqoonteeg ak alxushon muy ragal yàlla muy toroxlu waaw dañoo at tatrib wala taxanni di nodd mel ni kuy way comme ni mu baree léegi surtout ci dëkki naar yi ñoom seen nodd yi daanaka ñoom dañ koy neexal lool dégg nga nodd yi teg ci rajo yi daanaka dañ koy way lool duñ ko santaane nag su ñaawul lool ëppul dañ koy sib rek su ëppee nag dañ koy xaraam day xaraam la ñu waxoon léegi rek comme xëcc bu yàgg bu gudd bi di xëcc di way rek ba amu fu mu yem bu guddee lool day dem ba sax day xaraam nag ci masa mari kon ak nodd di su xëcc ba mu yàgg lool di su ko wayu itam mën naa caa ñàkk daal dañ koo sib su fekkee dafay ëpp nag mën naa dem ba xaraam yooyu sëriñ bi wax na ko wa nadabu istiqbaala man yuaddinu illa li ismaan kama xad bayanu nee na sopp nañ jublu xibla ci kiy nodd loolu koo xam day dégtal aw nit koy nodd ci kaw terrasse wala mu nekk suuf sax tey wër waaw ka sayitin murtafihin di tuxri wa xaimin illa li ajli uzri sopp nañ mu ko am kàddu gu yëkkatiku wax na rajo yi xëy na mën na ko rabas sopp nañ mu nekk ku laab sopp nañ tam buy nodd mu taxaw loolu ngantaam nga xam ne man taxaw bu dama day toog mu nag am na loo xam ni bokk ci nag mën nañ koo moytu ci ginnaaw bu ñu xam naa ci nodd ak ginnaaw bu ñu nodd lay am xëy na te kii nodd moo koy def wa xawlu man addana min bahdil adan xadarati salaatu bid'atun tuhaan nee na kii nodd bu noddee ba noppi nag mën naa julli jot na nee na loolu moom bidaa la du ci wooten julli ga daal moo doon nodd ga la ñu xamoon ci woote julli ku ko dégg xam nga ni julli jot na waaye naa julli jot na nag di ko ci doon loolu bidaa la wa xawlu man adana min bahdil adan
xadarati salaatu bidaatun tuhaan naka noonu naas ba set na wa xawluhu min baxdihi asbaha aw ahla salaati baadiru lahaa nahaw ne nekk noonu tam bu noodee ba noppi naa ba set na julli jële suba wala yéen ñi julli gaaw leen ñëw leen julli si leen maa ngi fàttali ko xaw ma fan la may mosa na may am fu mu defe naa Ndakaar loolu xaw ma ban kër si mosa dégg koo xam ne moom daa wax sax muri leen seen mbalaan yi ba set na muri leen seen mbalaan yi jóg leen waaj loolu noonu kon daal aji noonu ji moom bu noonu ba noppi rek na toog nag ndax loolu lañ ko woote waxoon pour mu wootewu julli kon mbokk yi loolu moo aju ci nodd mooy woote julli lu am solo ndax ci lañ xamee waxtu wi sunna la boo xam ni dañ ci soxla mbooloo mu ñëw ak fu mbooloo bu dul ñëw itam nag bu fekkee mbooloo mi doy na itam ca lay gën a woyof waaye buñ soxlaa mbooloo mu ñëw ca lay gën a fetli ko muy liggéey bu am solo nag boo xam ni ña koy def ay daraja yu kawe ndax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na bu ëllëgee ñooy sut ay loos ci nit ñi yowmal xiyaam mooy xëy na boroomi daraja la ñuy doon bu ëllëgee la ci def naa waxtaan ci njariñul nodd waxoon na ne itam bu ñu xamoon li nekk ci nodd boo tuut ñiy defar jàkkee dañ am problème ndax nit ñi defee élection di fal président yeeg maire yeeg yooyu fal yooyu noonu la ñuy def kon di fal noddkat yi waaw bu fekkoon ne julli xam ne dëgg-dëgg li ci nodd dañ ko xëccoo ba mujj dañ koy voté wut ay candidature ku nekk bëgg a nodd mal asaf fii nag moom pour nga am ko la noddal sax beneen affaire la moom beneen affaire la ñu ñëw ci al iqamatu muy taxawal lan mooy al iqamatu mooy ñu naa ko liqaam al i'laamu bil qiyaami ila salaati ngay xamle ni ñi ngi taxaw julli ci ay baat yuñ jagle na yuñ koy defee baatam yooyu mooy allahu akbar ashhadu an la ilaha illa allah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah hayya ala salaati hayya ala falaahi qad qaamati salaatu allahu akbar la ilaha illa allah loolu mooy iqaam day mel ni lañ doon wax ci nodd dañ ko baamuwul rek nodd dañ ko baamoon du ci ne fii baamuñ ko dañ ko ifraat am na ay wuute yu tuuti nag yu ci am xam naa bu dee ci xanaabila yi ak shafi'a yi ñoom qad qaamati salaat dañ ko wax ñaari yoon qad qaamati salaatu qad qaamati salaat ñu bëri fii dañ jéggale la nga dem ci bërëb bu julli gis kay liqaam di ko def loolu wuute ixtilaaf mazhab bii la shafi'i ak xanaabila yi ñoom dañuy baamu qad qaamati salaat bu dee xanafiya nag ñoom danañuy baamu qad qaamati salaat waaye kàbbar yu njëkk ye dañ koy baamuwaat muy ñeent def naa ci nodd noom tam noonu la ñu doon def nodd waxoon nañ ko ci ñoom dañ ne allahu akbar allahu akbar allahu akbar allahu akbar nga xam ne ñeent lañ jox ñoom ñi ci des ñëpp nag ñaar la ñu allahu akbar allahu akbar rek kon ñoom bu dee loolu même nañ ko doon defee ci nodd bu dee xanafiya nañ ko doon defee ci nodd nga xam ni ba allahu akbar ji jëkk ji kàbbar yu jëkk yi ñeent yoon lañ jox bu dee ci kiit nañu allahu akbar allahu akbar allahu akbar allahu akbar ashhadu an la ilaha illa ashhadu muhammadu rasulullah hayya ala salaati hayya ala falaah qad qaamati salaatu qad qaamati salaatu allahu akbar waaye yëpp benn la ilaha illa kon loolu la ñu wute bu dee maalikee nag ñoom loolu la ñu wax ñoom liñ doon wax rek ñoom dañu allahu akbar ashhadu an la ilaha illa allah wa ashhadu muhammadu rasulullah hayya ala salaati hayya ala falaah qad qaamati salaatu benn yoon allahu akbar la ilaha illa kon ñoom allahu akbar yi la ñuy baamu kon ñoom dañ ni al iqamatu kulluha witr illa takbir ñoom dañ ni liqaam lépp day tóol benn yoon ngay wax lu dul kàbbar ya moo xam yu njëkk wala mujj yi allahu akbar yu njëkk ji ñaar nga allahu akbar ju mujj ñaar la waaye li ci diggante benn nga wax dema sa malik insha allah lan mooy atteb liqaam liqaam ab atteem xaw naa wuuteeg atteeb nodd gi jiitu woon ñu ko doon wax léegi moom sunnay jëmm la iqaam nag sunna kifaaya la ñu waxoon ci ay mbooloo yuy sàkku ñeneen wala sax mbooloo mu sàkkut ñeneen ñu noonu waaye gënuñu fat digonte
bu dee kii nag sunnay jëmm la moom ñeer góor gu majeur góor gu mat mukallaf sunna kifaaya la ci mbooloo mu góor mat mukallaf maanaam mooy bu ko ca kenn defee mu doy jëmm ji julli moom kenn ku nekk moom sunnatu ayni lay doon ci moom nodd nag sunna kifaaya la rek moom kenn ku ne kenn benn nit bu julli du ko def wala bokk rarement waxoon nañ fañ koy defee ko ne ci àll wala xëy mel noonu rek ñu sopp ko ci moom bu dee kii nag kuy julli ko da nga ko def bu dee mbooloo nag sunna kifaaya lay doon ci ñoom bu kenn defee mu wàcc ñi ci des waaye góor gu majeur gu man mukallaf bu dee gone wala jigéen nag dañ ko sopp ñoom rek mën nañ ko bañ a def te du yàq seen julli ñoom sunnay jëmm la ba tey jëmm jiite da ko war defal boppam lu dul ñu ànd ak ay góor yu mat ay mukallaf donte kenn la jëm kaw su boobaa ñoom jigéen ña wala gone yi duñ ko sopp ci ñoom bu kenn iqaamee ca góor ña rek da leen di doy comme nam day yeneen góor yi incha allah kon sunnatu ayn la ba dem sëriñ wax na ko ci téere boobu wax tazawudu shubaan amal iqamatu fa sunnatun tafi aynan bil ittifaaqi inda salafi nee na liqaam sunna la sunnay jëmm boo xam ni ñu jiitu dëppoo nañ ci li baalixin faddan yu solli watu san li man yu salli bi nisaayin fii zaman ni ñeel ku majeur koo xam ne day julli di kenn waaw moom rek muy julli dees da ko sunnaal nag ci kuy jullil ay jigéen mu def ko ci yema lan mooy charti liqaam charte liqaam mi ngi mel ni charte nodd yi jiitu woon rek xaw nañoo jigee daal mu ñoo bokk moom loolu ci ñaari mbir góor nekk góor du charte ci liqaam jigéen mën naa liqaam waaye charte muy liqaamal boppam su fekkee day julleeg ay góor nag du liqaam day bàyyi rek ñu liqaam ku liqaam baax na kenn mën naa liqaam jigéen gi daal mënta liqaam jigéen baa nekk góor julli mënta liqaam moom du wér benn yoon kon sart ak ngóora nekk bokku ci donte nodd nag moom dañ caa sart kay nodd nekk góor jigéen du nodd waaye jigéen nag mën naa liqaam ak beneen sart mooy ñaareel ba mu jokk ci julli gi ci aada ci baax niñ ko xamee bu dee noddu sartuñ ci loolu noddu mën ngaa noddu yàgg doogu julli bu dee liqaam nag dañuy noddu léegi daal di julli léegi diggante bi dara du fi dox kii liqaam su fekkee doxale ne diggante liqaam bi ak i wax wala lekk wala lu mën doon rek liqaam ba du wér kon kii liqaam moom bu liqaamee daa war da dugg immédiatement ci julli gi dara du fi dox kon ñaar yoon la ñu wuteeg noddu mooy góor dana liqaam jigéen dana liqaam góor du nodd jigéen du nodd liqaam daa war a jokkaloog julli gi nodd nag mën naa bañ jokkaloog mën na ca bañ a def kon lu may sartam yi ñu wutee ci ñoo ko bokkale te mooy baat ya toftaloo mu bañ a daa dox ci diggante ba ak yu doon noonu sunnay liqaam ak yañ ca sopp muy mën doo baat yi sunnay liqaam maag sunnay nodd bi jiite woon soreewuñ lu ci ay mbir moom itam yu néew mooy sopp nañ ci nodd mu nekk ci place bu kawe liqaam nag soppuñ ci loolu place bu kawe nag ni ma ko waxoon léegi bu fekkee ay rajo amut yu mel noonu xëy na waaye bu dee ay rajo am na léegi moom daanaka jërëtu ko nag kon ñoo bokk fu ñu leen defee rek waaw boobu sunna moom wuteetuñ ca bokk na ca sopp nañ ñuy tarjiix ci nodd doon liqaam maanaam ci lul iqaam mooy baati seede yi ñu wax ko suuf daal di koy yëkkati waat ca kaw bu dee ci masab Malik bu dee liqaam du ca am moom waaye yu dul yooyu ñoo ko bokkale su ko defee ki nga xam ni day julli ci ginnaaw imaam te nuñ mu tudde kuy roy kooku kañ lay taxaw ci bu ñuy liqaam
ki nga xam ni day julli ci ginnaaw imaam te liqaamut moom dagan na mu taxaw waxtu wi ñuy liqaame wala lu ko jiitu wala gannaaw ba ci kem nu mu ko mënee rek waaw bu imaam ñëwee taxaw yow nga war a topp ci ginnaaw mën ngaa ñëw taxaw yow avant ñuy liqaam mën ngaa toogit ba ñuy liqaam nga jóg mën ngaa bàyyi ba ñuy liqaam ba àggal tam nga jóg waxtu woo jógee rek baax na waxtu woo jógee baax na man amul heure bu ñu daal yow miy roy ci imaam ca nga war a jógee foo liqaam bi toll ca nga war a jógee wala moo dañoo kàbbar rek amma kii liqaam nag moom ci boppam dañuy bëgg nag mu taxaw ña ca des moom du sart ñoom même imaam ci boppam sax du sart ci moom bu ñuy liqaam mu gaaw a jóg waaye bëgg nañ nag balaa liqaam baa jeex mu taxaw ndax bu liqaam bi jeexee daa war daal di kàbbar moom itam bu liqaam bi jeexee daa war a kàbbar ñu bari sax bala ñuy liqaam dañuy bàyyi imaam ñëw ba taxaw joxe ndigal ñu doog a liqaam loolu moo doon gën nga xam imaam moom jekkam noppi ndax mën ngaa ñëw di liqaam imaam toog nga liqaam ba àgg mu bëgg a jóg tànk ya bañ wala mu am ngànt keneen ka mais yeneen maamum yi nag moom mën nañoo jóg fu mu leen neexee rek ci biir liqaam bi ndax daañu tàqale diggante liqaam ak nodd lan moo dox ci diggante bi mbooloo moo xam ni dañuy xaar meneen mu ñëw wala maanaam mbooloo bi nga xam ni day xaar meneen mu ñëw maanaam taamuñ maanaam mbooloo mu xaarul ñeen ñëw lañ taamu ñu teel a julli ci njëlbeen waxtu mbooloo moo xam ne xaaruñ kenn lañu taamu mooy bu ñu nodda rek ñu daal di julli ci njëlbeen waxtu wi maanaam tawaan ginnaaw bu ñu jullee seeni naafila yi ñuy jiital tam fekk ne ñi julli gu ñu jiital kon saa yi ñu noddee te xaaratuñ kenn la gën ñu daal di julli ñu daal di julli waaw nañ daal di julli ginnaaw bu ñu defee seen nawaafil xabliya ba noppi fekkee waaw lu dul tisbaar moom bëgg nañ ñu yeexe ko ba ci li jox rubonul xaama waxoon nañu tisbaar mi ngi commencé ci bu jant bi jàngal ñi ko rek ba ker gi lu génn waaw foofu lay tàmbali sopp nañ nag mu doxaat tuuti ba nga xam ne lu ne bu ñu nattoon keram bu ñu jëloon keram natt ko maanaam bu ñu jëloon jëmam ñett ko ñeenti xaaj benn ba ker ga dana toll foofu waaw mooy rubumul xaama maanaam bant buñ sam bu ne su demee ba amatul ker loolu mooy zawal foofu la tisbaar tàmbalee ba ila axiril xaamati ba bant booba yor jëmmam léegi nag ker googu nag bu ñu ko xaajee ñeenti xaaj wala ñu xaaj bant bi ñeenti xaaj su ker googee génn tolleeg benn ba mën nañoo dem ba foofu ñu doog a julli tisbaar kon tisbaar du fa zawal amee rek ñu dal ko julli fi saasi dal loola nag lañ ci gën a taamu dëgg-dëgg sax nag mooy bu fekkee jamonoy tàngooru metti la waaw bu dee jamonoy tàngooru daa tar lool moom sopp nañ ñu dolli ci loolu waaye bu du tàngooru tar du ko jar nag waaw même wax nañ sax bu fekkee ni waxtu tàng jër la sopp nañ ñu dem sax nag tisbaar ba waxtu wax xaaj yeexee tisbaar ba waxtu wax xaaj waaw kon tisbaar rek julli waxtu ba mën doon dal sopp nañu julli ko ci njëlbeen waxtu wa ginnaaw bu ñu defee seen nawafil ba noppi loolu tisbaar moom sopp nañ ñu yeexee ko tuuti surtout bu dee jamonoy tàngoor lool nag léeg-léeg sax mën naa dem ba waxtu wa xaaj buñ seetoon tisbaar fi mu commencé fi mu moxtaan bi jeexee ñu xaaj ko ci digg bi doogu julli tisbaar foofa
bu dee mbooloo boo xam ni nag xaaruñ kenn moom wala kenn kuy julli rek la gën moom ñu daal di julli ci njëlbeen waxtu lu man doon ginnaaw seen naafila xibla yi rek ñu julli waaw bu fekkee julli gi am naafila xibla xabliya dañ daal di julli moom ku xaarut kenn moom day daal julli léegi fu mu julli daal moo ci gën moom waxtu bu man doon rek waaw sëriñ wax na ci tasawudu subaan wa kawnu man yuqiimu zaata taxurin mustaqbilan wa xaa'iman nadban duri nee na kii liqaam laab kii liqaam mu amee laab jublu xibla taxaw loolu xamees na ko muy luñ sopp dolli wàcce na wa kawnuhu mi man yusalli tilka mi mastuhibba yandohum la shakka mu ni mu bokk ca ñuy julli googee itam sopp nañ ko kon xëy na day mel ni bu fekkoon ni keneen mën naa liqaam te du julli waaye lañ gën a sopp daal moom bokk ci ñuy julli mu ni waxyata fi lil fardi indahum wa in kaana qadaan daata taaddudin yu an mu ni farata nag lañ koy defal liqaam farata lañ koy defal donte julli gu weeso nga di ko fay la julli gu faat nga di ko fay la itam donte julli daa bari itam nag nga faat nga yor julli faat yu bari di ko fay genn gu ci ne da nga koy liqaamal saa yoo jógee di fay da nga koy liqaamal lu julli bari si da nga koy liqaamal mu ne nag wa saxa salaata baaduhuma law qad turikat hamdan wa baadun qad abaw mu ni nag lenn ci ñoom fuqahaa yi nee nañ ku ko bàyyi sag julli wér na am ñu ni déedéet ku ko bàyyi tey sa julli yàqu nee na am na ñoo xam ne ci ñoom wéral nañ julli koo xam ne daa bàyyi li xam te tey ko am ñu ni déedéet ku ko bàyyi tey sa julli yàqu na am nañu lànk mu wax ci jigéen wa in aqaamat maratun munfarida sirran fa ahsanat rawahu rashada mu ni jigéen nag su dee julli moom kenn su liqaamee te yàllu ko def na rafet jigéen su liqaamee te yàllu ko def na rafet def na lu jub maanaam wax nañ ndax idil iqaamatu mahal israari fii xaqiha nadbaani laa tumaari mu ni ngir sopp nañ ci moom liqaam moo yàllooti ko teg ci nag waaye mayuñ ko mu biral ko ba dee xool jigéen daanaka ci xeetu ibaadaat yëpp julli guddi du ko biral moom bëccëgam day yelu liqaam nodd nañ ko bu doo ko def ndax ca kaw lañ koy wax liqaam du ko defal ko góor waaye bu àndee moom kenn la koy def te bu àndee moom kenn du ko def da ko yelu kon kàddu jigéen awra la mal asaf bu dee léegi nag moom gis nga jigéen ñi léegi ñu ngi tudd yàlla zikkar ñu ngi jàng xasida lu ne ñu ngi koy def waaye wax daal loolu moom dëpp wuute nag li charia jàngale woon li charia jàngale woon daal moom julleeg li muy foor nag ak yi muy am solo lool mayuñ ci jigéen benn yoon muy wax ca kaw nag mayuñ ko muy biral julli di wax ca kaw daa war a yelu mayuñ ko muy liqaam di ko wax ca kaw daa war a yelu bu dee julli moom kese sax dañ ko may mayuñ ko sax mu nodda xeet yu mel noonu yëpp nag mayuñ ko mu def ko maal asaf léegi nag moom jigéen ñi moom ña ngay yëkkati di jàng tur yàlla yi ca kaw di zikkar ak jàng xasida ak lu leen di wax ca kaw ñëpp seen baat te di ko def ci biiri góor wala yàlla loolu moom jafe-jafe yi ñu dund yëpp na yooyu mën na ko indi ndax dañuy dem ba daanaka dañuy bëgg a foye diine ji di foye diine ci yoo xam ne moom neexut a wax ndax day jël dimension yoo xam ne léeg-léeg ampleur boo xam ne da ngay jàpp ni lii moom lu wér rek la mën a doon waaye nag lu wuuteeg sunna moom des ko dul mën a wéral wala boog ñëpp duñ ko mën a wéral ala kulli xaal julli daal foor na lool waaye fañ fay waxee ca kaw fu nekk dañuy seetlu ni jigéen moom duñ ko may wax ci kaw ak li muy am solo nag mu ni kon ku bëgg a liqaam nag na ko defee nii daal wa man araada an yuqima lissalaa li wajhi rabbihi allati yuhdi sila fal yufridan wal yu'riban musanniya takbiraha badan wa xatman yaqdiya mu ni képp ko xam daal daa bëgg a liqaam mooy taxawal julli ngir jëmm yàlla mi mayee xéewal na ko wax par benn baat na koy ihraab
nay ñaaral kàbbar ya moo xam ca tàmbali ak mujj mooy li ñu wax léegi rek baat yëpp benn yoon la koy wax sa koy toftale ñaari kàbbar ya rek lay baam bu njëkk yaa ngi mujj ya da koy baam bu ci ñaari yoon la ko wa mahaha aw baxdaha yaqumu man yuriduha bi qadri taaxatin idan wa mahaha aw baxdaha yaqudu man yuriduha bi qadri taaxatin idan mu ne nag ginnaaw boobee nag maanaam kii liqaam nag jamono yi muy liqaam man ngaa ànd ak moom man nga taxaw ginnaaw ba waaw képp xam ne bëgg naa julli ga daal sa kam kattan rek man nga bu ñuy liqaam nga taxaw ànd ak moom man nga bu ñuy liqaam ba noppi nga doog a jóg julli yëpp baax na mooy li ñu wax léegi mu ne ndax daggan na di nodd ñu lay fay wala ngay liqaam ñu lay fay bu dee ci mazhab dañu daggan na nit ki di jël ak peyoor ci nodd ak ci liqaam ak ci imaama sax nag ci jiite julle waaye su fekkee imaama ga daa ànd ak noddu ga ak liqaam nga xam ne ñoom lañ boole xam naa noddoom xëy na mënees na cee fay waaye liqaam góoma ni souvent sax kii noddu ñaari moo ko faral def waaye moom mënta ñàkk mooy itam ne noddu ñoree nag ni la ñoree moom itam donte xëy na daa bëriwul jafe-jafe noddu moom daa bëri jafe-jafe ndax da ngay njëkk a jóg jiitu ak xamuk waxtu waak ubbi jàkka jàkk yooyu cay ne moom léeg-léeg mu jafe ci ay jamono mu ne kon dagan na nit kii noddu ñu di ko fay dagan na muy liqaam ñu di ko fay dagan na muy jiite julli ñu di ko fay bu fekkee ne daa ànd ak liqaam ak nodd waaye su fekkee jiite julli daa beru moom kese nag imaam moom su beroo sib nañ ñu ciy fay nit ñu ne akay su fekkee ni ña koy fay mooy jullikat ya bu ko jullikat ya fay daal lañ koy sib waaye bu dee lañ koy fayee ca waqf lay jóge muy alal juñu waqf teg ko fay julli ni moom ko wala muy jóge ci baytul maal boo duñ ko sib maanaam masalan fii bu doon fii tey ñu ni imaam xalifa bi moo koy fay ci man lu mel noonu mën naa nekk waaye bu fekkee nag julli ci ñuy cotiser di ko fay moom su boobaa loola duñ ko taamu kon xam ne yooyu borom xam nañ ci warante boo xoolee ci lu mel ne jàngale alxuraan wax nañ ca loolu ndax dagan na jàng alxuraan ñu jàngale alxuraan ñu lay fay ñu daganu jàngale ñu lay fay ñoom sax dañuy werante ndax jàngale xam-xamu fiq jàngale xam-xamu diina ndax dagan na ñu lay fay ndax day mission boo xam ni yàlla lu ko teg ci loosu jullit yëpp kenn ku ne suñ la xamalee nga war a xamal ñeneen waaw mais ñu ko laajee dañoo laajee nag jàngale yëpp bu njëkk noonu la woon gratuite la woon waaye adduna yi dox ba am ñu ko féetewoo ndax kenn ku ne yaa war a yaa jàngal sa njaboot comme amoo jotam nag keneen toog di la jàngalal sa njaboot koo kenn am nu mu war a dimbali ko itam ci ak dundam ak waa këram ak njabootam kon la nga koy jox day kon dagan na noddu ñu lay fay ko noddu kat dagan na donte fii moom bëriwu fi lool noddu kat ñuy fay waaye dagan na noddu kat dañoo war am salaire surtout si waa nag ñooy xam ñooy at même imam sax daa war am salaire ndax imam yi kuy jiite julli juróom surtout nga xam ne doo dem fenn même ñiy jiite julli ajjuma yi sax seenu dem day wàññi ko ndax fu ñu mën dem bi semaine nañ ñëw ñooñu mën nañu ami salaire du wàññi dara allahuma xëy na mën naa andi yeneen jafe-jafe nag ndax bu demoon fu mel ni fi bu ñëwoon tey ba ay solde tegu ca mën naa am ab xëccoo dugg ca ay yaama neex dugg ca ñu mujj comme ni fonction yi mel rek fonction nominative yi nga xam ne dañuy seet ku ne sawaay ngi koy jox rek pour comme moccaat ma ciy jógee ndax boo demee ci yeneen barab yi nga xam ne jàkka ya daa am moccaat nga xam daa am keesu jàkka ja imaam am lu muy am ca sëy ya ñuy takk ak ca kees gi ca tabaski yi fi foofu ngay gis xëccoo waaw dégg nga Sénégal gi souvent ay job jàkka yoo xam ne toujours nga dégg jàkka yoo xam ne nag naan dañuy xëccoo imaam ga ba dañ koo tëj dañ def ni jàkka yi léegi dañoo am ay ndimbal ay kees ak projet yu mag yoo xam ne ñu ngi koy def surtout lii fi xew leen nga xam ni nguur gi daa tàmbalee dugal loxoom ci jàkka yi ñu naa ma ngay rénover jàkka sàngam ma ngay defar jàkka sàngam ma ngay subvenir jàkka sàngam nga xam ni ñoom duñ joxe la tuuti ay millions yu baree bari la ñuy joxe millions yooyu daanaka di ko gérer xam nga fii rek ak ñi fiy doxe moom bu jë teqiwul dara tam bagage yi ñuy jënd seeni mbokk lañ koy jënde wala ay am cay commission wala yëf
ay yëfañ ci biir daal xëy na way tax ñu naan ndax dees na fay ndax xaalis mu dugg rek mën koo yàq ay la ku daal di nodd ñu lay fay wàññiw dara di liqaam ñu lay fay dara di jiite julli ñu lay fay bu fekkee nekkul ni julli di moo lay fay waaye bu dee julli fay dañ koy sib su ko defee ndax dees na nodd ci lu julli ah kay pour compléter ci bunt bi dees na nodd ci lu julli sopp nañ nodd ci nopp ku judd ñu socc nopp ci ñu maanaam liir bu judd sopp nañ ñu nodd ci noppam ndeyjoor bi liqaam ci nopp càmmoñ bi ab liir buñ koy tudd sopp nañ ñu nodd ci noppam ndeyjoor bi waxtu wu tifli ci nodd ci nopp càmmoñ bi waxtu wu tifli ci am na ñoo xam ne nag dañ naa nodd ak liqaam ci noppam ndeyjoor bi waxtu wu tifli ci wal ko ci wax wëlbati wax ci nopp càmmoñ ba tur wa waaye yëpp ñooyam rek bi gën a siiw daal mooy nodd ci noppam ndeyjoor bi waxtu wa daal ko ciy wal nodd ci nopp càmmoñ waxtu wa daal ko ciy ëf su ko defee muy aw turam ñu tudd ko loolu dañ ko sopp naka doon sopp nañ nodd bu fekkee ak lakk daa am bu ak lakk amee sopp nañ nodd waaw sopp nañ bu ak lakk amee ci barab xam na fii xëy nit ñi miinuñ ko waaye sopp nañ bu ak lakk amee ci barab ñu nodd ak ci waxtu xeex waxtu xare itam guerre su amee bu tampoo amee sopp nañ ñu nodd naka noonu sopp nañ nodd ci ginnaaw kuy tukki xam naa loolu bëriwut miinuñ ko fii du aada waaye nit kuy tukki tam nga nodd ci ginnaawam yëpp xeetu ñaan la naka noonu sopp nañ nodd ci nopp koo xam ni dafa ku xëm maanaam boo fekkee nit muy say lu yo mel ne ay rab wala dara mu jekki-jekki senko bi wala mu tàggook sagom ku daanu xëm taxali ko sagom boo ko bëggee siggil sopp nañ nodd ci nopp yi nodd ca nopp bale da gën ko xiqil wala sopp nañ ko daal su ko defee julli ci Yonent bi nag njëkk nodd ak sabaaya ak yooyu def ci guddi ndax ca la bokk ndax atem nodd la yor maa def salaatu ala nabi njëkk ñuy nodd wala ngay sabbal wala yu mel noonu wala ngay tudd yàlla njëkk nodd ndax loolu atem nodd la julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ginnaaw nodd moom lu ñu yoonal la kenn wutewu ci moo xam ci aji nodd la wala keneen wax nañ ko léegi te mooy julli bu nodde ba noppi yow mi ko doon nettali da ngaa war a julli ci Yonent bi moom da ci war a julli ngir Muslim solo woona njël ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ni su ngeen déggee aji nodd na ngeen wax la muy wax su ngeen noppee ngeen julli ci man ida sami'tum almuaddina fa qulu misla ma yaqul thumma sallu alayhi mu ne nag na ngeen julli ci man su ma sallu alayhi jooju nag sallu alayhi jooju dañ ne dafa matale aji nodd ji ak ku dul aji nodd ji muy ña koy déglu waaw kon bu ñu noddee ba noppi moom nga julli ci waaye julli googu dañuy wax julli waaw hadis bi yaxalut julli googu nag lañ koy biral moo tax ñu ne su fekkee aji nodd ji yëkkat na kàddoom ca kaw ngir fàttali nit ñi dañu war a julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ngir ñu mën a koo fàttali ko julli ci ayut aji nodd ji su noddee ba àggal balaa fay rajo ba mën naa julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ca kaw boole waale ko ca pour nit ñi dégg ko seen xel ne ci bu dee loolu la jublu rafet na kon julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ginnaaw nodd moom waxoon nañ ko dañ ko digle amma
ay sabba ak i ñaan ci guddi njëkk ñuy nodd nag am na lu bari ci borom xam ne daal dëgganut ndax lan mooy day lor nelawkat ñi bëgg a nelaw ñi nga xam ni yàlla toggu leen ko nag am ñu ni kay dagan na ndax mën naa yee ñenn waaw mën naa yee ñenn maanaam di teg ay jàng ci guddi gi lu jiitu ñuy nodd maanaam waxtu yeewu jot waxtu julli jotagut waxtu yee jotagut waa quartier ba ñoo daja ñëw ñaan leen daal buñ ko mënee di wàññi ndax bañ a takk rajo ndax comme ñu fi dëkkal daa bari te dañuy déranger nit ñi am na ñoo xam ne xëy na lii du seen kii ñu may leen loola nangu xam ne dëgg lañu waaye kooka nee na mujj na loola jural daayira ba mbooloo ndax nee na ña daa déglu rajo ba ci ay mbokki taalibe bi xam ne dañu daa tëdd seen néeg déglu xasida yi mu neex lool déggatuñ ko dañoo mujj di ñëw di wàlle si waaw dañoo mujj ñëw di wàlle si loolu moom solo ñam yitteel nañ dugg ci seenub saal wala seenum néeg jàng ci seen biir loolu moom solo waaye léegi nag gis loo xam ne moom takkub rajo teg na ngi soo xam sax day takkub rajoom teg animation dem yoonam moom wala dem di waxtaan nga xam du ko déglu sax far moom loolu nag charia lu dul daal xam naa yeete daal baax na surtout bu dee ci weeru koor ñuy yeete ñuy xëdd ko sopp nañ waaye bu weesu weeru koor moom yooyu kii ko ak nag jumtukaay yi bari na léegi mel na xam naa kon mbokk yi ak nañ fi war a yekkati jotaay mu doon seen émission islaahu daari seen mbokk Mame Balla Mbacké Mokhtar ñu doon waxtaan tey nodd ak liqaam ak yu ci aju lu ci jub ci borom bañ sant gërëm ci ñu ko jéglu di jaajëfal sëñ Cheikh Sam mi nga xam ne moom lañ àndaloon ci caméra bi di jaajëfal mbokk yi nga xam ne ñooy topp jotaay bi yëpp rek su ko defee xam naa que leen dégg beneen daje ci kàttan borom bi di ñaan yàlla gudd fan gu ànd ak yor waaye wërsëg bu ànd ak barke waaye sutura su ànd ak njéggal di ko wax moom bu doon ko salli suma salman yaa xarib ala wasit ak yaam jib sayidna muhammadin bil ali wa sahbi wala sajib sa ali subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin bismillahi rahmani rahim wa sallallahu ta'ala ala sayyidina muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam wa barak hamdan liman awrathana alkitaba hatta bihi anna nafal itaba hamdan liman awrathana alkitaba hatta bihi anna nafal itaba musalliyan ala wasilati lahu خير الورى الذي أرائي له هذا وإني للذي يكفي ضرر عني توسلت بأسماء الصور فقلت راجيا قبول نظمي وأن أكون طاهرا من وصمي